bokk taalibe yi fi taw yëpp te dara yëkkatiwu leen lu may istajiibu lillaahi wa lirrasuuli izaa da'aakum limaa yuhyiikum mooy ñoom ngir wuyu si wàllu sëriñ Tuuba kon sëriñ bi bu sëriñ bi nee na mi ngi leen sant di leen bu baax ci sa yitte sa taxaw ndax mooy bu ñu ko tuddee rek tudd nañ waa daayira Touba ca kanam loolu bàyyi ñëpp bu ñu ci tuddee sëriñ Abdou Ahad sëriñ di rafetlu kàddu yi am solo yi fi wax yëpp te muy lu xam ne ku gëj a xam ci sëriñ bi dafay ko di nuyu mboolem ña topp seen ginnaaw bu ñu ci tuddee sëriñ Cheikh Abdou Lahad Mbacké moom sëriñ Dame Atta Mbacké moom ñi nga xam ne moom lañ dénk liggéey bii te moom itam muy jàmbaar ci taxawaayam aussi di nuyu Abdoul Fattah Gueye bi nga xam ne moo jiite daayira bi ak mboolem ñi si ne ñëpp ku mel ne sëriñ Abdoul Ahad Mbacké ji ak sëriñ Moussa Cheikh Abdoul Fattah ak ñëpp doon tànn bi ci ginnaaw yëpp di jàmbaar boo xam si dugg sëriñ bi rek tudd ñëpp ndax mooy jëwriñ kon sëriñ bi war ngaa sant yàlla bu baax ndax sëriñ Tuubaa dafa liggéeyal Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ba suñu borom fay ko lépp lu mu yéene woon bokk ci dëkkam bu sell bi itam suñu borom jox ko kon nag tawfeex ji mooy ku yàlla borom jaar ci yow waaye Serigne Touba li mu bëgg kenn mënu ko te am kon nag ku am tawfeex yi mu jaar ci yow war nga sant yàlla bu baax te it ni ko Serigne am sa waxee kilifa yi jëkk yëpp waxe ko ni loolu moo di ci am suñu si àll yi wax na ko moom mii ne ci seen kanam yitte ba posté ak taxawaayam tax na ku ko xam ku ne da nga xam ne amul dara loo xam ne ci lu dégg ndax moom ba mu jugee ba léegi yitteem jëpp génn Serigne Touba tàmbalee ci Serigne Touba yem ci Serigne bi soxlawul leer lu Serigne bi dugg ci mbirum adduna dugg ci mbirum politique dara itteel ko mooy Serigne Touba foofu fekk maa ngi ci alxuraan ñaar xasida yi ak topp tootaay bi Serigne Touba jëwriñ bi mel noonu nag ku yàlla def tawfeex mu nekk ci sa kanam war ngaa góorgóorlu bu baax ndax moom la wóor na ma ne waxuma ko nag ngir seere ko ndax ñu demee ndax mënu ma ko seere waaye nag dama koy seere ci doon taalibe Serigne Touba ku topp ci ginnaaw ci Serigne Touba képp la jëmee du la jëmale si ñàll yi te Serigne Touba waxoon na ne dee leen moo yow féetal te jaar ca ngir ma ndax kuy féetal ku ne def fu fii nii guddi wa anna haazaa siraatii mustaqiiman fattabi'uuhu wa laa tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabiilihi kon moom nii ñu ngi koy ñaanal bu baax li ñu xam ci moom ci yitteem ak taxawaay ko sirru yàlla na ko Serigne Touba dimbali ba mu jëm te mboolem ñu bokkal Serigne Touba rek ñëpp ko ko yéene ndax bu ngeen déggee Cheikh Mouhamadou Mountakha mi fi nekkal Serigne Touba laata muy doon Serigne Touba boobu ak Cheikh Sidi Moussa moo fi nekk dégg ngeen kaddu ñoom yëkkati woon wax leen loolu ñu ngi koy tey ñëpp nga ko dégg wax na ma ne Serigne Sidi Cheikh Abdou Lahad Mbacké nee na ko bu ma la séeroon nga tàbbi ci kàmbu maa leen sow loolu seere mënu ko jot kaw Serigne Dame Atta dégg ngeen jëf bi ñu ci jëf Serigne Cheikh mu Serigne Saliou li mu leen may musuma gis mu def ko mu yëkkati kàddu mu soññu taalibe yi wax ci xalaat loolu te mboolem njabootu Serigne Touba gépp nag muy Serigne Cheikh mu Serigne Souhaïbou Serigne Abou mi kilifaam bari na ko boobu ma sant tukki bitim réew mooy soññu taalibe yi ci liggéey ñëpp kon amul ko des ndax boo limee da ngay juum waaye njabootu Serigne Touba gépp te njabootu Serigne Touba gi buñ ko waxee mooy képp koo xam ne bokk nga ci Serigne bi war nga yaakaar Serigne Touba kon kenn génn ci kon daal Touba ci kanam ñëpp xam nañ ne dafa wuy si rek di Serigne Touba bëggoon ci yoon bi te yoon bi tàmbale woon ko di doxee dafa ñëw ngir jëmmal ndax Serigne Touba ba mu nekkee ci njëriñ ba mu wootee ca ñaar fukki dërëm ak juróom-ñett la boo waxoon wax ju am solo dem wax day gudd ndax jotaay bi nit ñi dañoo sonn waaye lam ca waxoon mooy lii lépp lu ngeen sumbati ci lépp loo xam ne lu ngeen soxla na rawat na lu jëm ci néegu yàlla wala lu dem na ngeen ci góorgóorlu ci seen kéem kattan def ci àll ngeen man ak li ngeen mën
fu ci seen kàttan yam ngeen dem la xasaay wuti ko ci anam bu seen te fu ci seen kàttan yam ngeen xaar fa seen jaxam bu baax mu siy gisoon te rikk waaye maa ngi leen waxtali ko lépp ndimbal loo xam ne bu leen fajale seen aju itam daa leen xañ seen ngor xañ leen seen jiw daa koy firi lu gudd la moo ko waxee bi ak lii waaye kon lii ngeen la sëriñ bi waxoon ne ku la mën a sañal la yéen giseenu Sëriñ Tuubaa njàngale moom da ngeen di jóge dégg nga ko loolu nag gëm naa du ngeen ko wàcc moo tax 2016 bi ngeen sosé daayira waxoon naa ne nee na seen daayira bi ñëpp ci am yaakaar li tax ñu am ci yaakaar nag moo yéen ñu ko jiite dañ leen xam bu baax a baax kenn xamu leen ci lu dul liggéey Sëriñ Tuubaa kenn xamu leen ci lu dul li yàq ab daayira rek ñaar rek la boo laa ko waxoon mooy xëccoo dara ji ak ñett ak tàbbi ci mbiru ko ci ndax mbiru Sëriñ Tuubaa dafa nanguwul boobu ba léegi ni nag yàlla dimbali li fi jaar bari na lool waaye kenn mosu leen ca dégg tàmbale ci Sëriñ Tuubaa loolu nag mooy seen gànnaay moo leen ji itam moo tax xolu taalibe bi yëpp noonu te Sëriñ Saliou Mbacké daal wax ne foo xolu taalibe yi jëm fa la xolu Sëriñ Tuubaa bi te nattu naa ko ba gis ne Tuubaa ci kanam taalibe Sëriñ Tuubaa yi dëbb yëpp koo ko ci tudd cofee nag yëg-yëg ba mu ci am doo ko wàññi kon nag na ngeen ak yaqin ci ne seen liggéey bi Sëriñ Tuubaa nangu kon nag yàlla yàgg ba di ngeen bëgg a di Sëriñ Tuubaa ci dëkk bi lépp mooy jëf ko ba koy seen ñor ba tere set Cheikh Issa Diène dafa daa wax ne murid yi dañoo mel ne wagoo saxaar bu bopp ba doxee rek ci ginnaaw yëpp dox kon nag yàlla dimbali leen ngeen am jiit du dox Sëriñ Abdoulaye Mbacké daa wax ne am na ci ñoo xam ne dañuy dox doxal gaynde am ñu suñu dox doxee lu bukki damaa seet lañ ca mën a jël ma wax ko mu ne gaynde rek bu toppee ci ginnaaw bukki bu yàggee aw doxee nam jeex kon nag ku jub dëgmal Sëriñ Tuubaa war ngaa fexe ba topp ci ginnaaw koo xam ne day wax dëgg la yéen nag yàlla defal na doo fi am kon ngeen xam ne yor bi mosuñu jub ci lii ndax jumaa Njaaréem loolu ko liggéey seen taalibe Sëriñ Tuubaa ñoo ko santaane raay bii ak Cheikh Mouhamadou Moustapha mi njëkk a wutu Sëriñ Tuubaa ba mu koy woote ñëpp jàpp nañu ne lu mënti nekk la waaye yitteem ak procédure ak doomam moo tax mu xamal ko bañ mën a tàmbali jumaa Tuubaa ak Cheikh Mouhamadou Fadil bi muy toj carrière ba ngir àggale jumaay Sëriñ Tuubaa yi booba jamono yu jafe la woon ndax dafa fekk crise bi door a jeex waaye doogu taalibe Sëriñ Tuubaa topp ci ginnaaw dama xam ne Sëriñ Tuubaa li bëgg dara mënu ko te am moo tax mu liggéey ko ba jumaa ji àgg lépp mu indi jël ko ci nekkam ginnaaw bi tam Cheikh Abdoul Ahad moo njëkk a tudd ci làmmiñam ne dina woote milliard wallaahi ba mu koy wax nit ñi dañoo jàppoon ne lu mënti nekk na mais sëriñ bi dafa xamul milliard wala dafa xamul fi jamono toll waaye la nga waxoon ci loo xam waxtaan wu ñu rek mbay mu nangu xol yi nangu ko gën a wóor te xol yi nangu nañ Sëriñ Tuubaa te luñu ko gàttal ginnaaw Cheikh Abdou Khadre Mbacké ñëw yàggu fi Sëriñ Saliou Mbacké moom itam yàlla def na liggéey bii ngeen ñëw ngir fas yéene ko def ci dëkk bi muy ci wàllu assainissement bi Sëriñ Saliou Mbacké moo njëkk a génne ci alali boppam wóotewu ko woon sax moo tax ñu bari xamul ko def assainissement ci biir dëkk bi loolu kon mooy di ci jëkk am ginnaaw bi ci toppaat door ci am waaye Sëriñ Saliou moo njëkk a génne ci alal def ci lu mat 600 millions ci jamono loolu yàgg na ginnaaw bi itam Cheikh Mouhamadou Bara Mbacké ñëw ba mu ñëwee itam ñu defaraat assainissement bi yokk ko ba kanko armée bi ak kër doomu Sëriñ Tuubaa yokk ba ak Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké ñëw bi mu ñëwee itam 2012 yàlla def mbënd mu metti am ci dëkk bi mu wóoloon ba ma ñëw mu xamal ma ne damaa bëgg tàmbali assainissement bu ci dëkk bi daa gis saa ne que dëkk bi ndox mi bari na lool mbedd yi kenn mënu fa jaar ne kon nag damaa fas yéene
yëkkati 1 milliard def ko ci assainissement bi tàmbalee ko liggéey ba yàlla defee mu xalaat ko yëkkati ko war ko ci def bi ko ci jiite réew mi yëgee président Macky Sall ci la jël fukki milliards tàmbalee ko assainissement bi mu njëkkoon def ci liggéey kon loolu mooy liggéey bi fi weesu kon yéen bu ngeen jugaatee ngir xam ne liggéeyee Serigne Touba dëkku Serigne Touba bi taalibe Serigne Touba yi ñoo ci woon jiitu ñëpp ndax loolu mooy bëgg-bëggu Serigne Touba kon loolu képp ko am yitte wala nga am positif wala nga am taxawaay war na leen cee jàppale bu baax a baax te jaayante yi ngeen def itam dégg naa ci wax yi ay kàddu yoo xam ne dugg na ma lool ndax ni ko suñu doom Serigne Abdoulaye Mbacké waxee léegi Serigne Touba ki joxe ak dërëm ak ki joxe milliard ci positif rek la dëgg la ñooyam ci woon Serigne Saliou Mbacké daal wax ne addiye moo ko doom ñooyam xeebu ko du ci dara positif boo ko joxee ca laaj kon ña tàmbali yoon di joxe ñetti téeméer ba liggéey bi ak si lii cant gi ci ñoom loo tàmbalee kon laa yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fathi wa qaatala ulaa'ika a'zamu darajatan mina llaziina anfaqu min ba'du wa qaatalu waaye nag wa kullan wa'ada Allahu al-husnaa ñoom bu ñu ñoom mujjee ñëw te jëf-jëf ju mat tàbbi nañ ci biir ñee leen war ñoom wane Serigne Abdoul Ahad Mbacké da daa def buy bëgg a génn ci mbooloo bu laajee ku fa ne buñ limee wax ne diw fa ne mu daal ne kan fa ne nga xam nga ni kër yu mag yu baaxoo rek buñ gisul borom dara ji rek ne ko moom daa mel ne ñax ni mu solo mu ne kan la ñu lim ay tur sëñ bi nee na ñoo ñeenti woyofal de ñoo ma gën a itteel borom ñaar dërëm juróom yooyu ngeen xeeb bi ñoo ngi itteel ndax possible kese la yëkkati kon loolu itam man day bàyyi xel xam ne ña am kàttu mën a jëf ëppul possible ñi néew alal te mën a jëf kon ñëpp la ñu war a sant dañu sant ñi joxe ñaar fukk joxe ñaar téeméer te seen possible ak seen doole tollu fa waaye ña joxe lu bari itam te am yitte jël possible bi itam ñu sant leen kon nag ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp te xam ne ku ci dugal jëfam nga xam ne Serigne Touba la ko jëfal seere si Serigne Touba bu ko kenn xamutoon que Serigne Touba xam koy doon si seere boo xool nag Serigne Massamba ñu ne ko Massamba mu ne ko Mbacké mu ne ko na nga xam ne ak Dame Sall Dame Sall mooy dencukaay mu ne ko kon dem Mbacké ñu fas yéene doole lantinoor mu ne ko loolu de képp koo xam ne def nga ko danaa la ko dencal ba fa nga xam ne kenn mënu fa amul diw ne la si diw gaa yi kon liggéey Serigne Touba nañ xam ne mooy suñu moo war doon suñu yitte ndax moom ji te xam ne kon daayira bii nii waa kër Serigne Touba yi def ak bokk yi rafetlu nañ ko bu baax ndax Cheikh Abdoulaye Mbacké daa wax ne ku ñu jox addiya te doo joxe addiya te yaa ngi mel ne ku wut sa waxandew gaal bu mag ku fóot ay yéreem ba mu njëkk mu denc leen am denc la nga denc ba gaal bi fees boo yaakaaree ne am nga yére bu su waajtaay bi tëdd ko agsi laaj yéreem nga yëkkati ba ñëpp jox ba yëpp jeex bu fekkoon nga denc sa yére yooyu waaj si biir gaal bi keroog bi soo rek am nga ci nee na te kilifa bu ñu jox addiya te bu jox addiya noonu kon yéen la leen dimbale Serigne Amsatou Darou Mouhty moom maam Thierno dafa nekk ci kër Cheikh Abdoul Ahad ak yeneen i kilifa am taalibe bu ko koo xam ne ab taalibe bi kilifa gi des yëkkati ñaar téeméer jox ko dem siyaare génnaat kooku ne suñu am sama de damaa amul jaaxle ma ne damaa xamul taalibe yi dañoo amul positif wala dañuy gis tan mu ne ko lu tax mu ne ko kii de nee na man de yaakaar adduna ak àllaaxira te addiyam ci woon yoosuwul ñaar téeméer te daayira bi mu indi de wóor na ma ne ñàkk na ci lu ëpp ñaari junni ndax nag joxe na paas te dana tëdd lu ëpp junni kon loolu neexutu fii si am sa na ko déedéet tey la taalibe bi ëpp positif li ñuy joxe Sëñ Tuubaa tax ñu di ko joxe képp koo xam ne ñu ngi la ko jox rek ngir Sëñ Tuubaa nga di ko jàllale ci moom ñu koy jaar ci yow sëñ bi di sag képp koo xam ne ñu ngi la ko jox rek te jàllale woo ko ñu jéggale fi yóbbu ko directement ci kon seen liggéey bi loolu toog kon la seen xel daal bu baax a baax
te ngeen góorgóorlu ci baax a baax nag te xam ne jëm naa ne Sëriñ Tuubaa ñàkk na ko ndax li tax mu ñàkk ko li yàqoon yenn daayira yëpp yàlla musal leen kon nag yàlla nañ ci gën a musal te Sëriñ Tuubaa dimbale leen jaatandu leen ba fa ngeen bëgg jëm ci liggéey Sëriñ Tuubaa bi ci dëkk bii nga xam ne Sëriñ Tuubaa dëkk bi rek ko ñëwoon fa mu mas a nekk ci géej gi di ngeen Cheikh Abdou Mbacke wax na ko ci waxtaanu 88 bi la mu wax mooy diggam ak yàlla diggam ak Rasulullah diggam ak alxuraan ba ko ñeenteel mu dëkk bi mosuñoo gis leneen lu ko ñor lu dëkk bi kon nag képp koo xam ne jur nga ngir liggéey Sëriñ Tuubaa ci dëkk bi war ngaa dalul xel ci xam ne Sëriñ Tuubaa dana ci def te Sëriñ Tuubaa kenn mënu ko ndax waaye lu ko waaye jëfal itam fay ga da nga ko gis jeexal ko rek ci la Cheikh Ibrahima Fall daa wax te fii la ko waxee woon sax dara ma ba ko sëriñ bi sante këru Touba bi mu nekk lu ma kilomètre ñun ñëpp jaaxle si ba am ñu ñëw di ko wax ne ko xanaa nga xamul seng ni mu jëfee fi ak fi àll toll sëñ Cheikh Ibrahima Fall ne leen néew ma xawma seng waaye yéen itam xamu leen Sëriñ Tuubaa ndax neewoon nañ ko jaroon na nga dem ci sëriñ bi mu soppi leen diggante ndax boo dajaloon xaalis bi guerre bi dafa am ci réew mi bato yi ñëwatu kon dana amatu moo ne ko néew ma xawma seng da waaye yéen itam xamu leen Sëriñ Tuubaa ndax Sëriñ Tuubaa du santaani mu ko dul am te lu ma sant mu ko dul def Sëriñ Saliou Mbacké dafa naa nett lu bari nga wax ne boo ko Cheikh Ibrahima Fall liggéey na ko mu àgg liggéey bépp lu ci na ay tonne muy seng yaag pont yaag lépp ay tonne kon mooy loolu mooy liggéey Sëriñ Tuubaa Cheikh Abdou Lahad Mbacké daa wax ne Sëriñ Tuubaa liggéey ko yomb na ndax day féetewoo coono ba bàyyi asal kon nag sant leen bu baax te ñaan li ngeen yéene lépp daal yàlla leen di Sëriñ Tuubaa sëriñ bi leen di sant leen gërëm di leen wax ne lam leen waxoon rek na ngeen xam ne yitte mooy di am solo te yàlla defal leen ko kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatulah. waaleykum salaam wa rahmatulah.